Vraiment nag man ak comédie dañ yàgg depuis temps primaire D'accord. daan naa daw jàng sax juste pour seetaan yi ay kiiwu ay scène fële ca Sorano D'accord. mu ñëw am BFM aussi ñu yóbbu ma Kélébert CM Abi Arsène Fridoal Ouais. xam ne tout près Sorano la man tout près Sorano. ni nga def ba mu entré en sixième man jaaxal na ma de. mais entrée en sixième léegi boo jàngul sax maçon yi sax am nañ boo jàngul sax da ngay am entrée en may ragal sixième. nga génn fii nu mu tudd maître yi ñuy jàngale primaire yeeg maîtresse yi coach la xam naa boobaa moom man xamoo ma xaw ma la. mais man ba may def Aussi la. entrée en sixième dañ ma daan naan affaire yu guana la mais xaw ma luy guana Voilà ma ñëw laajte ma ne la luy guana ñu ne ma guana yow da ngay ñëwal rek yow présenté wul rek ñu xam ne yow def nga da ngay am parfois. samay temps ba may def primaire demeewul noonu de. xaw ma nag waaw noonu la fa demee xam nga nag affaire yi day nu muy gën demee day gën di yomb. Changement instant bii yi nii gars yi dañ naan bac sax boo ko amee mooy loolu noonu. waaw waaw benn instant. mooy loolu. alors di voilà di vas-y. ñaanal élèves yi war a def terminal ñoom ñëpp yàlla may leen baccalauréat bi dëgg ko d'office. incha allah amiin amiin. sans oublier nos petites sœurs petites frères mooy loolu noonu ñi nekk war a def aussi BFM bi d'accord. yàlla na leen yàlla may ñoom ñëpp. Allahumma Inch'Allah. amiin Allahumma amiin donc avant ngay commencer ce développement damay def benn petite pause par rapport à ça donc yow yaa ngi ñaanal ñi nga xam ne dañuy def bac et tout tu ma la laajoon instant yii nii Souleymane Bary étudiant ou élève lan nga may tontu. man tey jii nii. ñu bëri dañ may jaawale étudiant de parce que dañ naan contre kii blogueurs yi. Waaw. boo étudiant yi kese ko. waaw non c'est vrai. Ñu bëri loolu la ñuy loolu foog. dëgg la waaw. ñu bëri loolu la ñu mais am na ñoo xamante ne mooy loolu noonu bàyyi na jàng bu yàgg mais ñu ngi siy yëngu. d'accord. tu vois man mii du ma étudiant élève laa élève terminal laay def. terminal donc maa ngi lycée Lamine Gueye lycée Lamine Gueye. fa laay jàngee nekk terminal L2 waaw. littéraire. non dëgg la ku ni L2 moom jarul sax wax xam naa exactement c'est littéraire alors tey ban prof nga gën a sonal foofu noonu ba mu xam ni Bary mi comédien la quoi kii jarutul may wax ci ay mbirum wala ma koy sonal en même temps je vous rappelle que c'est un comédien et un élève aussi et en classe d'examen c'est dire que mi ngi préparer bac bi qui est exactement bientôt donc ñu ñaanal ko rek ak képp ki nga xamante ni tu es candidat ou candidate au baccalauréat yàlla yombalal lépp à nos petites sœurs et nos petits frères ñi nga xamante ni voilà ñoom aussi dañuy def examen yàlla yombalal lépp maanaam par rapport au BFM donc yàlla na yàlla yombal lépp ku ci nekk lépp li nga xam te yaa ngi koy entreprendre muy côté examen rek yàlla faciliter li ba nga gis affaire yi mu yomb ci yow donc on va continuer avec toi pour la